monter inverseur chargeur automatique bien Manium énergie bon c'est pour gars yi yor ay énergie solaire ak yooyu noonu ñuy def système solaire donc c'est facile à installer donc day am entrée fii boo leen xoolee fii day am entrée 24 volts bon boo xoolee fii di nga gis entrée 24 volts donc mooy baa ngi ni plus baa ngi ni mooy dugg léegi fii moo am 2 sorties de câble ah donc câble de sortie benn bi mooy andi courant bi ah mooy AC input bii nii mooy indi kii bi ah donc sortie onduleur bi quoi parce que en même temps day onduleur la en même temps chargeur la comme on dit parce que tey bu solaire yi chargé wu bu fekkee ne dafa niis par exemple wala mu nekk comment dire wala naaj amul daal ce qui veut dire que panneau yi du ñu mën a charger batterie bi bii dafa am courant mooy transformer di charger batterie yi parce que bii day nekk input de en même temps day nekk sortie pour charger batterie donc fii mooy onduleur bi gis ngeen moom onduleur bi entrée baa nekk ni mooy entrée donc bi mooy comment dire bi mooy régulateur non du moins c'est régulateur de charge bon entrée bi moo nekk ni yii mooy panneau bi quoi mooy arrivé panneau plus bi ak moins bi mooy sortie régulateur bi donc ngay gis ne moom mooy moins ak plus donc fii boo ñëwee di nga gis batterie yi donc batterie yi niñ ko installé maanaam en parallèle lañ ko def nekkul en série parce que bu nekkee en série day am 12 volts donc bu fekkee ne régulateur dafa soxla entrée 24 volts donc il faut nga def ko par parallèle mooy parallèle après bon dinañ leen ko expliquer ci beneen vidéo donc mu ngi noonu seen installation automate di nga am autonomie en électricité sans problème d'autant plus que c'est pas assez cher c'est bon de toute façon boo amee 1 million wala 2 millions wala waaw 2 millions 500 di nga am ce système quoi